ba sëñ bi yëg loolu woo ko laaj ko mu wax ko li ko kooko wax ba tax mu def noonu. sëñ bi ne ko fii jàng du fi maye dara, liggéey du fi maye dara, li fi maye mooy topp ndigal. lañ la digal rek nga nekk ca. moo tax sëñ Saalihu am na ci taalibeem ku mu mas a jox xasida di ko jàngaloo ne ko na koy jàng maanaa mu ne ko mon ko ne daanaa ko jàng mu ne ko tàmbaliwaat ko ci ndigal li. kon ndigal lu am solo la. bu ko defee nag xasida yi di jaamu yàlla te jaamu yàlla ni nga ko waxee léegi moo tax yàlla sàkk nu wa maa xalaqtul jinna wal insa illa li ya'budun. sëñ Tuubaa nag nee na mbindam mi moom ci ngën ji jaamu yàlla yi la bokk. ci ngën ji jaamu yàlla ak ngën ji jaaruwaay yi ñuy àggee ca yàlla ca la bokk. waj'al qaraatisi bihi wa qalami xayra ibadatin wa xayra sullami. loolu mooy mbindam. bu ko defee nag bis bi buñ koy jub ñëpp na seen xel dal. séentu na ay xéewal dong lay indi. sëñ bi jëkkoon na fee digle bis bu mel nii bisub xasida ca ba réew mi tàngeek Covid ba corona ba nga xam ne ay kaay yi ñuy xëy di joxe daanaka ëpp na junni nangam. mu woote bisub xasida ñu yendoo ko ba ngoon mu ñëw fii ci kër sëñ Tuubaa gi ne léegi sañ na maa ñaan ñaar booba nawet bi dugg na te tawagut mu ñaan yàlla wàcce taw bi te jële fi tawet ji defe naa ñëpp teg nañ seen bët ca loola. booba la lépp dal di taw bi wàcce nan tawat ji daal di deltu gannaaw ñëpp teg ci seen bët. loolu it sëñ bi waxoon na ko bu yàgg ci xasaayid yi boo demee ci xasida gi mu tënke inna kadhalika najzil muhsinin waxoon na ca ne sama mbind dana ma andil mbooleem njariñ yi te nag du ànd ak jenn lori yaram yaquudu lii manafi'al buldaani xatti bila adan min al abdaani. loolu kon sëñ bi lépp noppi woon na ci ndax njëggal bu amee xéewali wàcc te dañuy sabab njëggal bàkkaar yi dong ngay gàllankoor yi. wa yaa qawmi istaghfiru rabbakum innahu kaana ghaffara lu mu ca teg yursili samaa aleykum midraaran. bu bàkkaar yi buñ jéggalee bàkkaar yi rek xéewali wàcc. te xasida dañu sëñ bi baatub sippi la jëfandikoo ñaan yàlla xas mbindam di sippi bàkkaar di barke di sippi bàkkaar. waj'al li wajhika alkarimi xatti barakatan lil wisri zaata xatti. kon loolu kon ba tey di may xéewal loolu it wax na ko ca xasida wa innaka la ala xuluqin azim ne yonente bi lay waxal ne ko sama mbind sunu boroom di sa boroom dana ci may mbindee fi ay xéewal yu'ti ilahuka fi xattil wara minanan salla alayka alladi yughni ani talabi. kon xéewal yi ñun ñëpp woo ñu séntu ko tey itam xéewal mënut a weesu yendoo tudd yàlla ba ngoon. xéewal mënut a weesu yendoo ci lu yàlla gërëm yendu ci luy bigle yonente bi te nee na mbindam ñaar yooyu la boole. xatt ya ridwanul ilahi war rasul wa surur xatt ya ridwanul ilahi wa surur lil muntaqa alladi kafaani al gharur. nee na mbindam ngërëmul yàlla la mbigum yonente bi la. loolu na ku ca yendu ba ngoon xéewal rek ngay mën a am. bu ko defee ndax xéewal yooyu itam yemut ci murit yi dong jullit yëpp ay mën a jariñu ci xasaayid yi. dafa ne woon na ñëpp xam ne jëm naa ci yàlla bi tawaalifa fiiha nafaul muslimina wal muslimaati fi dunia wal axira. jëm naa ci yàlla ak mbind yoo xam ne muy xasaayid yi njariñ jullit yëpp a ngi ci jullit yu góor ñi ak jullit yu jigéen yi. bu ko defee nag bokk na ci njariñu xasaayid yooyu tey defar ni muy defar nit te defaru mooy tax nga mën a rafet jëf. sunu borom dane woon dee ak dund dama ko bind liyabluwakum ayyukum ahsanu amala di nattu leen ba xam kan moo ciy gën a rafet jëf ci yéen. te xasida yi nag dalay defar ba te defaru nit ki xam nga xol ak ruux loolu lu ñuy làmb daj ko du lu ñuy xool gis ko waaye comportement nit ki mooy misaal na ruuxam mel ak na xolam mel. te xasida dañuy defar nit wa bi kitaabati ya rabbi kulla mutaali'in li wajhi rabbi. tër bi googu mu xasida yi def nag ñaari anam la ko defoon. xasa mbind mi am na ci loo xam ne mbindum xam-xam la dalay jàng wax la li nga war a def ba boo ca jaaree defaru. ba ca des nag mooy xasaay lii ñu tudde xasaay it ñun yooyu yëpp boo demee ca xasida ak midaadi ca mujj ga moom lay tënk ca bayit woowa hadayta bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi yaali bi dhikri ma salaati wa bil mati. bi aqdi wa tasawufi wal fiqhi mooy xasida yi xam-xam yee bi dhikri ma salaati wa bil mati nag mooy xasaayit yi yaali mooy noonu kon dañuy defaroo ci ñaar yëpp ci mbindam moomu. bu ko defee xam-xam boobu moo taxoon mu naan yebbu su xatt ya
maa yuallimul jahul yabut xatti maa yuallimul jahul bi fadlihi wa maa yuzaxzihu duhul. mbindam dana ci xamal jahul mooy ka réer ba fa réer yam. Sëñ Tuubaa ne mbindam da koy xamal bam yeewu ci ngëlëmteem ko nelawam yooyu. yebu te xam-xam bi ëpp njariñ la koy indil yabutu anfaal ulumi qalami. njariñ la ëpp njariñ xam-xam yi ëpp njariñ loolu la mbindam di indil murid bi. xasaay njariñam yëmul ci loolu waaye daa boole njariñul àdduna ak alaxira. xasida yi day maye teraangay àdduna ak alaxira. sëñ Mat Lamin boo demee ci Minahul Miskiya nattali na ko fa. daf ne ci mbirum sëñ Buuna Faal moomu nga moom xam daa fekke moom sëñ Mat Lamin daa fekke wa minha ma axbara bihi yawma wafaati xalilina qaari al qasaidi Buuna. sëñ Tuubaa moo leen wax bis bi sëñ Buuna faatoo. sëñ Buuna jamono 1920 du ko sori ca la wàccub liggéey. nee na sëñ Tuubaa na leen sunu borom Buuna moomu sunu borom jox na ko ci may ay yool tuyaaba loo xam ne armel yee mu jëm waa armel ya góor ña ak jigéen ña danañ ca bég mbég moo xam ni musuñ koo bég te duutu tàggook ñoom ci sababu gan googuy wàcc ca ñoom rek di jànkatu xasida ci sëñ Buuna Faal. mu misaal leen ko ne leen ndax gan guñ fonk lool di ko waajal ngir ganale ko bu ñëwee xeeti bernda yañ koy defal ndax dana yem ca moom. mu ne loolu moo tax ñam fa fekk ñëpp dañuy xewlu ca bernda yooya. yemul foofu dafa cay teg sëñ Mat Lamin nee na sëñ Tuubaa da caa teg wa axraja lahu qamisan abyad wa axbara anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam huwa alladi kasaahu iyyah. génne bu mu weex na yonent bee ko jox Buuna nañ ko solal. doon jàngatu bu xase te kii nat li sëñ Mat Lamin moom shaahidu ayaan la dafa fekke. gannaaw sëñ Buuna xam nga la indi rakkam sëñ Mahmoud Fall ñoo bokk ndey ak baay ñoom ñaar la wax nañ ko jëli mu ñëw tàmbali jàng xasida. sëñ Mahmoud Fall moomu ba mu ñëwee xasida ak yaatal wujudi wal baqaay wal xidam la ko jëkk a jàngaloo. ba mu ko jàngee sëñ bi déglu ko da ko woo mu ñëw mu ñaan tifli ci gémmiñ gi ci ñëpp seetlu ne baat bi gën naa neex te zaakira bi gën naa baax duutu fàtte. gannaaw ko bëgg sëñ Tuubaa dafa lay loolu. sëñ Mahmoud Fall moomu la jàngale woon bis yaa xayra dayfin mu jàng ko ba àggal mu ne ko jàngal shaqiqam ba mbokkam mu yaazal busharati. ba mu ko jàngee ba àggal sëñ bi ne ko ñoom ñaar ci baxriyaat yi lañ bokk. xasida yam taalifee ci géej ga. nee na bu njëkk bi maa ngi ko bind kero ba weeru tero weeru koor koolu hay sach la 1898 la woon. nee na bi ci des ba weer wa jeexee laa ko bind mu yaadal bu shaaraati ba ma teeroo ko weer wi bii ma gungee ko sëñ bi tegal leen ci ne leen ànd ak loolu lépp nag sama bët bi teguwut ci luñ togg ci diggante ñaare yaayooyu. waaw weeru koor weeru mettit googu la ko waaye loolu lépp teewut yàqul la muy def. sëñ ba yax ni mu ko waxee balay quartier daa wër gannaaw ak kanam te yàquñ la ngay def nga raw képp nga sut am xelit ne ko li tax sëriñ bi rawum xel nekk nay ati at ci digg noonam te kenn nag lan yàqalu ko. loolu mooy liggéeyam bii mu liggéey. bu ko defee nag jàng xasida njariñ li loolu mu wax ci sëñ Buuna misaal la ko njariñul jàng xasida. waaye sëñ Ibra Buuba Faal moom itam liy wane jàng xasida day maye taraange àdduna ak alaaxira. mas nay jàng bis ab baraag bu fa nekk sëñ bi joxe ndigal la ne ca baraag ba ñuy génn di ko jox bagage yu fa nekk. ñuy génn di ko jox ba mu jeex tàkk mu ne nañ dajji baraag bi jox ko. loolu mooy teraange àdduna yi. bu ko defee itam sëñ Cheikh Lo jàngkat sëñ Cheikh Lo ñu bari xam nañ ko dégg naa ci ku fekkee jamonoy sëñ Fallou la wuy ji boroomam. nee na bim nelawee sëñ Fallou daa yéene la ci jumaa ji ne bu subaa yitte ñëpp nay gunge ci Cheikh Lo. nee na daal cee teg ne ku bëtam tege ci néewam ñu jéggal ko. nee na booba gone yi nga xam ni lañ toll nga xam ne amuñu taxawaay ban koo gis dañ leen di yëkkati tungum leen ngir ñu mën a gis jaag bi. loolu njariñul xasida bind xasida ndax dañ koy boole ci bis bi ñoo xam ne bind la ñuy féetewoo loolu it loo am njariñ la. sëñ Amsatu Jaxate ci bindkat yi la bokkoon. gis nga gaal yi sëñ bàyyi woon daarul mën naan bi mu demee gànnaar di ko indilu te daane woon nañ ko yan te bu mu laal suuf nga xam dañuy ku toqi rek jox sa morom waaye dana bu mu laal suuf bu ñëwee moom la ko doon sottiloo day xëy jukki ci mbindum boppam jox ko bu sottee ba noppi indi ñaari mbind yi. mas na koy bi mu bindee xasida ak Muhammadu Rasulullahi ba fa saaroo yam fi
fi surul fatxi jeexi ndag koo bindloo ba mu ko bindee ba àggal andil ko mu denc ko jug ànd ak moom gànnaar la génn kër gi dem ba ca ndànd fay ga ne ko waxal li nga bëgg léegi ma ñaan ko yàlla mu def ko léegi ci sababu da koo bindal xasi wahab li man yaqra'uhu aw yaktubu xayral muna yaa man atat nii kutubu kon bind mi itam ci la bokk waaye déglu gi itam déglu xasida ñu koy jàng ngay déglu loolu ci njariñ yi la bokk sëñ Saali waxoon na ko misaal na ko ci njanaaw bu doon ñooy njanaaw yi jàngkat yi laaf yi déglukat yi donq yi njanaaw bu naawee dafa bàyyi laafam dafa bàyyi donqam xasida yi fuñ naaw jëm aljana lañ jëm sëñ Tuubaa waxoon na ko akramanillahu bi kaw ni xatt yi ilal jinaani qaabilan zamati aljana kon buy dem dafa bàyyi ñi koy déglu dafa bàyyi ñi koy jàng mboolem yëngu yi ñu ciy def itam mooy i'tinaaw képp ku ci sonne bisu xasida bi mboolem defe naa bari na ñu ci yëngu lépp njariñ la dara du ci naan gis nga ci Jaalibatul Maraaxib sëñ Bas wanfa biha kulla man ahabbaha wa kulla man i'tana biha ku ko bëgg na nga ko ci jariñ ku ci sonne na nga ko ci jariñ mafatihul bishri wa an yahaba li kulli man i'tana bihi saadata daarayni maa kifaayati hammayhima gis nga ca xasida fatul fatah zakki bihi aqli wazid fahmiya bi waj'al nizami fawza man uniya bi kon lépp loo ci yëngu rek loola du neen sa njariñ lay doon sëñ Lamin yi xasaadi yi kenn mënu koo lim moom boppam rek la ñaan ci xasida yi xam nga dafa ñaan borom mu def ko maj maal xuyóor moom sëñ Tuubaa maj maal xuyóor yiw yi fi mu tasaara woon feelee na fa nga xam ne boo bëggee lu ji bu raqa bayna alxiyaari karama wala tafruqa waaye da ko ñaana ne ko loolu def ko ci sama mbind la teqal ko ci yu baax boole lépp ci mbind bi lij ma jamia ma tafarraqa la daa xatti min alxayri wasafi alxalada nga ci alquran saalihaat yi sunu borom fu mu tudde gëm yàlla danaan wa amilu saalihaat ñi gëm tey def saalihaat yi gis nga wal asri inna l'insaana la fi xusr illa alladina amanu wa amilu saalihaat ñaan na yàlla ne ko étapati aqud ci tënk mu ne daal li ci xasida yi ci yool ak tuyaaba daal mboolem lu muy puukure moom yàlla lu muy puukure woo lu ab jaamam def mu koy ajruhi junda loolu wax na ko dem na ba wax lu weesu lool la dem na ba naan yàlla ni nga def sama mbind sax kawe na sama njortu man moom sëñ kawe na njortul ku dul man zanne xayri bi man jërëjëf sëñ Abo yaakaar naa ni moom teewaay